xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ngoné Saliou Diop di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci responsabilité bi nga xam ne kookee di Adji Sarr am na ko ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te ñu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci février 2024 si li ni mel kii di Ngoné Saliou Diop ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw buñ adopté loi interprétative bu amnistie bi ba noppi ci réewu Sénégal lu war justice su réewu Sénégal moom mooy ñu daal di oolu kookee ji Adji Sarr non pas ci coow li nga xam ne dafa daal di jaar ci diggante moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye ñu daal di koy daal di koy déglu ci responsabilité bi nga xam ne moom la am jëmale ko ci événement politique yi nga daan xam ne ñoo doon am ci réewu Sénégal ginnaaw ba fu président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi ndax ne loo gis balaa muy daal di tàmbale day am lu koy daal di sabab te ne lu leer ba am moom mooy que ne événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci février 2024 ku sabab li ni mel daal di fi am génnut jëmmu Adji Sarr ne Adji Sarr nag balaa ñu fay jàpp benn nervi wala ñu daal di fiy jàpp benn commanditaire bu yóbbu woon akub nervi ne Adji Sarr ci wàllu boppam lañ war a daal di njëkk a oolu te ne Adji Sarr bu ko kenn daal di layalee que ne akub xale la woon buñ daal di détourné boppam ndax dafa bëggoon xaalis ne xaalis ci àdduna bi ñëpp ñoo ko daal di bëgg waaye ne daa am ñoo xam ne da leen di jaral ñu jaay seen ngor jaay seen askan jaay seen réew comme nu ko kookee di Adji Sarr amalee woon donc ne lu war justice su réewu Sénégal moom mooy mu daal di oolu kookee di Adji Sarr daal di koy mettre face à ses responsabilités jëmale ko si li daan xew ci réewu Sénégal ci événement mars yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.